mbokk internet yi ñoo ngi leen di nuyu yéen a ngi ci seen magazine de l'entrepreneuriat yéen ñi nga xam ne yéen i safoo Vital TV tey nag dañoo ñëw seet si entrepreneur bu tudd Abdoulaye Fall fii ci Mboro confection Seexal Xalifa xam naa di yaar gi si kanam tuuti ñu dugg découvrir kan mooy Abdoulaye Fall lan mooy jaar-jaaram lan lay liggéey dans un instant ñu gis Abdoulaye Fall ci confection Seexal Xalifa ak seen chaîne Vital TV. salaamaaleykum sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu. Vital TV ñoo lay nuyu ci le magazine de l'entrepreneuriat tey nag dañoo ñëw seet si la entrepreneur Abdoulaye Fall ñu bëgg laa jox rek nga nuyu askan wi. merci beaucoup salaamaaleykum di wax waaleykum salaam aussi waa Vital TV di nuyu seen ay auditeurs di nuyu seen ay téléspectateurs ak les internautes yi nga xam ni ñooy suivre Vital TV à travers les réseaux sociaux di rafetlu liggéey bu am solo bi ngeen di def ak initiative bi je pense que c'est à saluer lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu entrepreneuriat ñun ñi nga xam ne ay jeunes entrepreneurs lañ du ñu def lu dul rafetlu képp koo xam ne rek da nga jóg ngir yokk lu jëm ci wàllu entrepreneuriat donc je pense que ñuy ñaan rek commencer ci bismillahi rahmaani rahim eggale ak alhamdulillahi rabbil alamin bon lépp li ngeen xam yéen a ngi ko ci séntu aussi je pense que xëy na xam-xam bi bariwul expérience bi bariwul mais lu mu ci doon rek ñu partager ko ak suñu mbokk internet ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre à travers le monde. jërëjëf Abdoulaye Fall ci nuyoo bi ni ñuy ñaan yàlla tamit li nga ñaan lépp suñu borom nang ko mais tey suñu la doon laaj suñu première question mooy kan mooy Abdoulaye Fall. merci je pense que loolu dina yomb tontu ndax Abdoulaye Fall moom benn ndaw la boo xam ne mi ngi juddoo yaroo fii Mboro comme ni ñu ko xamee rek Mboro nag ku ko wax capitale de la zone des Niayes. je pense que avant ñuy jàng métier li ñu xamoon mooy nekk ci tool yi d'abord ci tool yi la ñu nekkoon def li ñuy tuddee culture maraîchage boobu yaakaar naa yàgg ci la ñu toqanti boole ko ak voilà jàng tuuti arabe wala alxuraan bu ñu ko mën a waxee noonu je pense que quelques années ba 96 daal ci la ñu dugg ci li nga xam ne mooy métier mi ñu nekk nii bu ñuy wax daal Abdoulaye Fall ndaw la jeune la boo xam ni lépp luy développement daf ko ñor soxal ko. lépp loo xam ne aussi day dellu ci mouvement associatif yi daf ko ñoo soxal ko yàlla dogal nag ñuy tailleur yàlla waaw xëy na foofu la ñu yàlla féetale ñu nekk ci daal di daan suñu doole di jéem a appuyer wala boog teg suñu wàll ci li nga xam ne mooy jëmale réew mi kanam waaw loolu daal ci gàttal lañ ko. kon Abdoulaye Fall 1996 si nga commencé métier bi nga xam ne mooy tailleur. waaw effectivement 96 fin 96 ci laa jógee ci tool yi en même temps ak boole ma ko boole woon ak njàng mi ci laa si jógee nag ñëw pour jàng métier. je pense que ci la ñu nekk di jàng métier suñu patron mi ngi tuddoon Alassane Diop dëkkoon Ndomor di yëngu ci wàllu tailleur complet maanaam confection d'une manière générale moom doonul woon ñëw jigéen ñëw góor rek la doon ñëw bi ñu fa nekkee ak moom finalement mu taxu ñibbi dëkkam ñu dem ci suñu beneen patron bu tudd Ousmane Sow mu boole woon moom it ñëw góor ak ñëw jigéen def confection en même temps foofu la ñu nekk ba fin 2003 2004 ci la ñu ñaanal bi ñu ñaanalee nag comme li ñu amoon ci xam-xam xëy na gisoon nañ ni mënoon na gën a yokk ñu dem ci beneen centre bu tudd KF Couture nekkoon cité ICS je pense que Khady Faye waa Mboro ay environ miin nañ ko bu baax a baax foofu la ñu dem nekk fa à peu près def fa 2 ans continuer nag ci li nga xam ni daal mooy enrichir ci métier mi kon dafa doon ay branches yu bare bëri foofu daal mën nañ ni fi lañ jógee def benn petite aventure dans la sous-région réew yi ñu wër def fa benn doxantu tuuti soo ko dellu siwaat nag installé kon daal 1996 nga dugg ci métier mi ba 2004 2005 nga dem ci confection boobu nga xam ne mooy bu Khady Faye ñu koy KF jógee fa léegi nag ba nga fa jógee da nga continuer métier bi dem jàngiwaat ko wala da nga ubbi sa atelier boobu. waaw effectivement bi ñu jógee ci KF Couture yàlla dafa dogaloon ñu xamante ak ay vraiment artisans yoo xam ni gis nañu li ñuy liggéey set na bu ñu ci waxtaanee ak ñoom ñu xamal ñu dañu jaar ci benn dëkk boo xam ni capitale la ci wàllum ñaw muy confection Bamako je pense que influence bi dugg comme ñun nag métier mi daf ñu ñoroon ñu jàppoon ni lu ñu ci gànnaayu rek doyul lu ñu ci sàkku xam-xam rek doyul ci la ñu takk suñu saak nag fin wu 2005 dem Bamako bu ñu demee Bamako nekk di évoluer foofu pratiquement boo egsee da ngay gis ni liggéey bi ñu miinoon fii ak bi am foofu bokkul
bon pratiquement boo ñëwee. lan moo leen wutale liggéey bi ñi miin fii ak bi am foofu. déjà ñaari réew yi dafa doon ñaari réew yoo xam ne culturellement ñaari réew yu wuute la bokkuñu doxalin bokkuñu mode d'habillement bokkuñu aussi tissu boo xoolee Bamako dañu leen di capitaliser ci li nga xam ne mooy basin bu ñu ko wax Bamako malien da ngay wax cuub waaw da ngay wax basin da ngay wax pagne mooy vax donc ñu am ci mu nekk seen spécialité wàllu basin ak li nga xam ne mooy wax yooyu daal ci lañ leen gën a miin fii nag xam nga yaa ngi ñëw ay xartum yaa ngi ñëw voile yaa ngi ñëw brodé yaa ngi ñëw des divers tissus yoo xam ne boo demee foofu moom ci ñaar yooyu daal mooy base bi à 90% tailleur yi fa nekk. ñëpp kon def nga Mali yokk fa sa xam-xam ci tailleur. ci ban façon ci ñawin parce que broderie nga doon def wala ñaw simple nga doon def foofu. waaw effectivement dañ doon def ñaar yëpp mais bi ñu àggee simple bi la ñu gënoon a suivre parce que bu ñuy wax artisan ci tailleur yi aussi couture simple mooy base bi. yi ci des yëpp ay accessoires la broderie broderie à la main waaw des diverses broderies yi nga xam ne moo am yooyu yëpp ay accessoires la parce que broderie yi bëri na ay façon bëri na ay machines yu def broderie mën nañ ci citer gros fil mën nañ ci citer petit fil mën nañ ci citer saxo mën nañ ci citer pakistanais voilà et cetera yooyu yëpp ay machine broderie la mais nday ji maanaam base bi mooy li nga xam ne mooy couture simple moo taxoon bi ñu demee vraiment ñu basé wu ci li nga xam ne mooy couture simple rawatina nag mooy wàllum confection ay les tenues de travail les blousons les maillots et autres yooyu yëpp yàlla dogal na ñu lëkkaloo ak ay artisans yoo xam ne yàlla may na leen ñu yor ay entreprises yu mag foofu ñu lëkkaloo ak ñoom di sàkku xam-xam nu ñu mënoon def daal pour enrichir gën a yokk xam-xam bi ci ñun def nañu ko bi nga xamee ni daal jàpp nañu ni jot na pour ñu dellu si jéem a maanaam mettre en valeur li nga xam ni foraatoo nañ ko ci àll bi ci lañu. léegi Bamako ba nga fa nekkee da nga faa yoroon sa atelier wala da nga doon liggéey ci atelier malien yi wala sénégalais yi nekk foofu. voilà effectivement bi may door a dem di saluer au passage ki nga xam ne mooy Modou Seck ndax yàlla dogal na moom la bu Ali Mbaye Seck suñu papa yal na yàlla yokk leeram moom moo ñu fa dalal je pense que biir néegam la ñu logé maanaam 24 heures lañ fa def mu am ko atelier bu mu ñu wutal ñu dem fa di def embauche maanaam ñuy liggéey. ñuy fay très bien chaque samedi la ñuy fay foofu par morceau aussi la ñuy fay ñëw boo ñëw dañuy noter après samedi jot ñu calculer li nga am ñu jox la ko donc ci yoon boobu laa tegu dem ci benn atelier ñaari atelier foo dem ñett ñeent parce que plus que ngay def ay découverte ci ay différents ateliers rek sa xam-xam day gën a yokku parce que foofu macha allah yàlla daf leen may ci li nga xam ne mooy ñaw bi boo demee da ngay retrouver wu ñi nga xam ne ñooy ivoiriens yi da ngay retrouver wu ñi nga xam ne ñooy guinéens yi da ngay fay fekk les Ghanéens da nga fay fekk ñi nga xam ni voilà maanaam Afrique centrale bi yooyu yëpp ba Cameroun ñoom ñëpp dañuy ñëw di liggéey foofu ci Bamako moo tax vraiment métier mi dafa am évolution bu mag foofu. ci léegi bi nga yokkee sa xam-xam foofu. ba nga xam ni wóor na ni tailleur yi nekk foofu li ñuy ñëw mën nga ko. da nga amoon foofu sa atelier. waaw dama fa ubbi woon atelier en 2009 fin 2005 laa fa dem ba 2009 yëpp maa ngi doon embauché wu di wër ci atelier yi ay atelier yu mag. yàlla def bi 2009 jotee nag ñu jàpp ni war nañu mën a taxawal dara ci lañ fa taxawal atelier waaw bi ñu fa taxawalee di dox affaire bi yàlla dañuy suturaal di dox yàlla dañuy suturaal ba ñu ubbi beneen deuxième atelier vraiment affaire bi di am beneen ampleur ci la ñu waaw yàlla dogal na ñu amoon fa ñaar benn bi comme foofu li fa am mooy da ngay jël benn atelier fi la tailleur yi di ñëwee bon da ngay am beneen deuxième atelier boo xam ni accueil lay nekk quoi salon lay nekk voilà foofu kenn machine sax du fa am waaw dañ koy orné defar ko loolu yàlla dogal na ñu demoon ba jëloon ko commencé defar ci diggante bi nag la ñu yëg ni daal voilà xam naa am lu ñu déey rek ni foog ñu dellu Sénégal parce que xëy na li ñu naroon def foofu amoon ko yéene suñ ko fa bëggee def mooy rek da ngay am décision en même temps wu nekk Mali à vie wala boog ci sa avenir yëpp foofu nga koy nar a passé. ñaata at nga def Mali. def nañ fa 10 ans. 10 ans waaw parce que yàlla dogal na 2009 bi mu ubbi atelier bi fa lañ nekk di évoluer ba 2016 février 2016 pratiquement ci la retourné fii nga xam ne Sénégal. Fall def nga 10 ans Mali Bamako léegi nag nga tamit acquérir fa xam-xam yokk sa xam-xam bi nga amoon fii ci wàllum tailleur nga xam ni broderie da nga ko doon def simple mais si nga gën a spécialisé wu. après 10 ans yi nag nga wax ni da ngay retourner au Sénégal retour boobu lan moo ko waraloon. waaw li ko waraloon il a fallu ñu war a def tànn nag def benn choix entre li ñu bëgg a réaliser wala boog li ñu bëgg a investir ñu def ko foofu ci Bamako wala boog ñu choisir dellu si ci suñu réew vraiment pour
maanaam jëmbat fi li nga xam ni fortaatoon nañ ko ci àll bi quoi. Bon bi ñu defee nag pousser réflexion bi ci la ñu gis ni vraiment dara gënul daal bàyyi suñu réew war a investir ci dimension liggéey bi ni mu toll foofu ak ni mu demee nga xam ni maanaam mun nga fa nekk 2 ans yoo xam ne da ngay bëgg a ñëw mais doo mën a ñëw lii tax doo mën a ñëw na du ñàkk moyen mais liggéey bi moo demee noonu quoi donc. léegi problème intégration amoo ko parce que def nga fa 10 ans nga def fa 10 ans war a ñëwaat war a intégré waat société bi 10 ans yoo xam ne liggéeyoo ci réew mi nga bëgg a ñëw dabaat ko est-ce que loolu du metti waaw sincèrement c'était très compliqué mais nag préparé woon nañ ci waajaloon nañ ko ndax xamoon nañu ni déjà ñëw bi du mën a yomb parce que 80% ci ñi ma xamoon xëy na gën nañ ma gis xamatuñu fu ma nekk xamatuñ ci lu may évoluer xaaroon nañu ni quand même suñu retour dana compliqué en même temps foofu dañu am habitude sénégalais yi nekk foofu à chaque fois kenn wax ne day décider ñibbisi dañu lay wax ni la may nañ la 2 mois nga dellu si waat maanaam 80% ci ñi fay wax ni dañuy ñibbisi. c'est-à-dire que boo ñibbisee doo mën a toog Sénégal doo mën a toog voilà parce que foofu vraiment lan mooy tax doo mën a toog ñoom lan lañu ko doon wax. waaw li tax doo mën a toog mooy liggéey ba macha allah dafa dox liggéey maanaam foofu boo fa nekkee da ngay liggéey 24 heures sur 24 waaw macha allah. liggéey yow nag léegi bi nga ñëwee nga taxawal sa atelier. bu tudd confession Cheikh Al Khalifa. effectivement nan nga def ba taxawal ko idée bi fan la jógee. waaw mën naa ni 2 ans yi ma fa mujj a def entre 2015 2016 yi ma mujj a def Bamako yëpp maa ngi woon ñibbisi woon naa presque maanaam xel mi ak xol bi yëpp ñibbisi woon na maa ngi doon prévoir di calculer di xool naka laay mën a def ba su ma ñëwee du ma fi nekk sax di toog lu yàgg damay ñëw rek wut place commencé installé. léegi nag si nga confession Cheikh Al Khalifa ñoom ci lan lay yëngu lii dafa mel ni baat la. waaw lii baat la waaw. waaw baat bi machine bi nu tudd ba pare machine bi. machine bi mooy 20i 33 voilà. 20i 33 moom day def broderie. day def broderie waaw moom broderie moo tax mu jóg mën nañu ni comme broderie bëri nay façon mais ci catégorie 217 la bokk. mën nañu catégorie 217. waaw 217 bëri na après mën nañu ni VI ci même liggéey boobu lay def quoi ñoo bokk benn broderie bu ñuy def voilà. léegi confession Cheikh Al Khalifa bi yow yaa fi nekk ak ñan. waaw confession Cheikh Al Khalifa man maa fi nekk am nañu ay ñoo xam ne ça dépend ci liggéey bi ni muy demee xam nga comme à travers mouvement associatif yi nga xam ne ñu ngi ciy nekk yàlla def na ci ay ouverture yoo xam ni souvent nga am yenn liggéey te peut-être doo am personnel bu doy bu ko liggéey danañu am na ay link daal généralement yu ñuy faral di def quoi waaw mais man maa fi nekk ak Modou Mbaye bii ci sama ginnaaw voilà ak Baye Dame ku ñuy wax Baye Dame xale bu jigéen bi. ñoom dañuy jàng ñëw. waaw ñoom dañuy jàng ñëw waaw ñoom dañuy jàng ñëw. mais mbaa tane nañ tuuti rek. waaw vraiment ñu ngi doxal bu baax ñu ngi góorgóorlu daal waaw kenn ku ne sa niveau daal li tolloog li nga war a yaa ngi ciy def. mais est-ce que état bi mi ngi leen di jox seen gëdd bi ngeen yelloo. waaw effectivement état mi ngi jéem xëy na ñu ngi def ay jéego donte ñoom li ñuy def ñu ngi koy saluer di ko rafetlu mais bu ñu sañoon ñu dolli. ndax bu ñu waaw ku gërëmul nit aussi doo gërëm yàlla ndax mun nañ ni dans le cadre du Covid défilé de mode boobu nga doon wax ñu ngi ko doon prévoir bi ñu demee ba vraiment jour bi ñu def suñu dernière réunion war a defaale en même temps benn point de presse ci événement bi 15 jours avant l'événement ci la décret bi wàcc ñu annuler toutes les manifestations culturelles et religieuses. Abdoulaye Fall xam naa ni temps bi moo ñu xoj mais li ñu waroon a waxtaanee bëri na. parce que jeune entrepreneur nga boo xam ni da nga dem pendant 10 ans nga nekk ko Mali def retour au Sénégal ñëw taxawal confection Cheikh Al Khalifa affilié tamit ci mouvement des tailleurs du Sénégal MTS nekk tamit responsable mouvement bi au niveau de Mboro li ñu waroon a waxtaane bëri na instant bi yaa ngi ñëw baat sànq sa cliente bi fi ñëwoon dafa wax ni da nga mën a ñëw moo tax mu ñëw fi ñun xanaa kon da nga ñuy ñëwal. waaw effectivement xam nga nag ñun moom wax dëgg yàlla dogal na avec les moyens du bord bariwul mais nag dañuy lépp luy wax lu jëm ci développement rek dañ ci sawar te bu ñuy wax développement yaakaar naa li ngeen di def nii dara jiitu ko ci mooy valoriser li nga xam ne artisans yi ñu ngi koy def te loolu daf ñu manqué woon gars yi dañuy vraiment créer ay initiatives yu rafet am ay vraiment chaîne TV am ay chaîne YouTube di doxal mais dañuy xeeb li tax ñuy wax entrepreneur parce que bu ñu wax entrepreneuriat ñun la man mi yor benn machine ki yor ñaar ki yor waa ñun la d'abord avant ki nga xam ne peut-être monté na entreprise am yor ay 4x4 yor non kooku dëgg la mi ngi ci mais bu ñu wax l'entrepreneuriat ñun la d'abord yéen nag ñu ngi leen di remercier bu baax ginnaaw bi nga xam ne am ngeen
compréhension commencé ci ñi nga xam ne ñooy artisans locaux yi nga xam ne seen doole bariwul. Fall xam naa ni waxtaan bi neex na am na solo léegi ni ñuy def mooy comme que confection ngay def habillement da nga may jëlal mesure ñawal ma lu rafet benn émission ma sol ko waa Vital TV ñëpp internet yi xam ni kat yow da ngay ñaw lu rafet bu ko defee nag après nga doxee sa dernier mot ñu tàggoo. effectivement bon léegi yow bu ñu la doon ñawal aussi danañ la laaj xëy na sa goût ci ñaw. lu rafet rek yow mi nga xam ne yaay professionnel bi am sa atelier yaay xool lu rafet loo xam ne da nga ma ko ñawal lu rafet rek loo xam ne ku ko gis bëgg ko. d'accord donc xam naa ni ndaw nga ku fonk sport nga kon xam naa comme dañuy yëngu ci wàllu les tenues maanaam spécialisé au tennis sport dinañu xool nu ñuy confectionner benn blouson rek incha allah boo xam ne di nga ci mën dem def sport je pense que loolu lu am solo lay doon kon ñu dugg ci jëlal la mesure. loolu mooy lan. loolu mooy épaule. mooy. épaule. ok. lii mooy. manche. waaw mooy longueur manche bi waaw. mooy longueur manche bi ok kon bii longue manche la quoi. longue manche lay doon waaw longue manche lay doon. lii nag. lii mooy longueuru blouson bi voilà pour mu bañ a nekk bu kii trop comme sport lay doon moom. ñu def ko 65 longueuru blouson bi quoi. lii nag. waaw lii mooy poitrine bi tour de poitrine. tour de poitrine waaw moom la ñuy jël comme ça xam naa gars yi léegi dañuy bëgg muy nekk sur mesure moo tax duñu voilà maanaam daal léegi. waaw dafa évoluer par rapport ak ni ñu ko doon defee léegi bu njëkk vraiment fu ñu doon jëndee 4 mètres léegi 3 lañ fay jëndi fu ñu doon jëndee aussi fu ñu doon jëndee 5 mètres wala 6 léegi moom vraiment affaire bi évoluer na ba. da ngay jël moyen de tissu quoi par rapport ak ni ñuy liggéey léegi. lii nag. loolu mooy tour du cou. tour du cou waaw tour du cou waaw. 39. mooy. waaw loolu mooy longueur pantalon bi comme bu njëkk moom gars yi dañuy def ay pantalon yoo xam ni mais léegi voilà sur mesure rek quoi sur mesure lay doon. lii nag. loolu mooy tour du bassin. waaw loolu mooy bassin bi bu dee góor la bassin la bu dee jigéen dañuy faral di wax tour de fesse voilà tour de fesse mais moom mooy tour de bassin. lii mooy. waaw foofu mooy tour du cuisse. tour du cuisse. waaw cuisse bi waaw mooy cuisse bi. mais métier bi li ñu war a jël ci mesure yi bari na de. waaw bari na xam nga comme affaire yi moom boo ko bëggee teg ci yoon waroo négliger dara da nga war a jël fépp foo xam ni war nga ko dina permettre à ce que nga mën ko respecter mu nekk sur mesure. nga ko war a jël quoi. léegi nag yaakaar naa c'est bon baax na ba mooy ceinture bi quoi mooy ceinture bi waaw. léegi ci registre bi fi ngay jëlee mesure yi quoi. waaw fii la ñuy bay tax doo ko fàtte. mooy tax doo ko fàtte waaw après bind turu borom bind tissu bi couleur tissu bi nga xam ne indi na ko ak lépp loo xam ne rek maanaam lu ñu war a jël la pour boo ko waree ñëw rek doo ci fàtte benn détail quoi. mais tissu bu ne dafa am ñëw bu ci rafet. waaw tissu bu ne dafa am ñëw bu ci rafet souvent nag bon suñu mbokk jaañeen yi ñu indi tissu boo xam ne lii moo ci rafet ñu demandé la ci lee mais souvent yow yaay xool ci biir naxante rek noo leen di orienté ba wax leen li ngeen xam ni daal boo leen ko ci defalee ñoom bu ñu ko solee dañ ci gis seen bopp. Vital TV gërëm na la di la laaj sa dernier mot. waaw sama dernier mot nag je pense que damay faral di ko wax waxoon naa ko ci benn émission dama koy waxaat mooy tailleur yi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi di jàng ñëw ku ci ne fa nga jàng ñëw na nga def li mu war pour vraiment xam-xam ba nga mën ko teewlu en même temps mu mën a ànd ak barke. te képp ku fa jógee nga bañ a ñu ñaanal la rek nga dem ubbi atelier wala tapage sa patron pour dem
ñu bañ ko def et puis képp koo xam ne ñaanal nañ la nga def embauchement même bu dee 2 mois la parce que ça permet que bépp atelier boo dugg dafa am nu ñuy ñëwee ñu wuute ak fi nga nekkoon ni ñuy ñëwee donc boo ci amee ñaar ñetti atelier rek da ngay daal di capitaliser loo xam ni boo ko ubbi atelier rek di nga am base bu solide boo xam ni képp koo liggéeyal rek vraiment dina gis boppam ci li nga xam ne defal nga ko kon xam naa waa Vital TV dañu leen di ñaanal ngeen évoluer ba fi ngeen bëgg mu yegg fa rek mu yegg fa comme commencé ngeen ci artisan yi ci entrepreneuriat je pense que amatul limite waaw ñu ngi leen di souhaiter daal bon vent lépp loo xam ne am ngeen ko dans l'avenir comme ay perspective comme ay vraiment projet yu ngeen war a réaliser yàlla yombala leen ko teg leen ci yoon bi gën ba ngeen mën ko réaliser ànd kook artisan yi merci beaucoup. jërëjëf Abdoulaye Fall seen magazine de l'entrepreneuriat premier numéro bi moo ngi woon nii ñu ñëw fii ci confection Cheikh Al Khalifa seet si woon fi Abdoulaye Fall un jeune tailleur bu dynamique yaakaar naa li ngeen fi dégg ci waxtaan bi dina leen doy ngeen xam ne nit ki li am solo mooy góorgóorlu ak wutal sa bopp Abdoulaye Fall je pense que c'est un exemple de réussite kon ñoo ngi nuyu ñëpp di nuyu caméraman yi monteurs yi xam nga ak ñëpp équipe bu Vital TV seen serviteur Ndiassane boobu moo ci nekkoon ba beneen yoon incha allah.